sëriñ bi noongu deetu ñaan faqir dafay nangu dagaan nangul nu lépp lun la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi noongu dagaana ci Mustafa mi nekk marwatab safa akaqi am di Mustafa ndax yàlla jéggal xarnu bi akaqi mboolem ay rakam akaqi seen baayu nu am akaqi Seexi Bambaam sëriñ bi geesul xarnu bi Mbàkke dangay boromi mboot te sa njaboot tawat gi loot nga def ma bantal pareet may lapputoo xarnu bi aw ma maqaamam di la woo waaye murid yi noo ma woo ne tawatal te bun woo saw lam yeeyo xarnu bi tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa fa bi xam-xam ni yureet ci sama xel ci xarnu bi te bul ma tànqam lu ci ñaan ngir lii ma bon tey ku ko ñaan murid yépp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi jooy peranta lanu jooy bonu fa bu leenu ne wooy ku nu yafal ban defi kuy mu delu naatal xarnu bi gisunu yaay te noonguram ku ñàkk yaay day nampu maam buural te boonu ngela daam roggu ni mboolem xarnu bi fobal sa doom yi ñëpp boot noom it ñu ba seenu njaboot ku mënta bon nga jox ko mboot ngir yàlla naatal xarnu bi te fa muri ni suturaan motali jàkka jiinu naal foo tollu dolli seen alal ndax yàlla naatal xarnu bi ndax yàlla ngi Mustafa tabax jumaa yu lawa bam toll ni marwat ak safa ndax yàlla naatal xarnu bi mboole murid yëpp a ngi jooy ngir lu nu béy mu dal di gooy ba seeni addi yaa ngi booy sarax nu naatal xarnu bi jamono jaa ngi xiif a xiif lun togg bari gi ne ko fu Cheikh Bamba nel gën gi mbindeef mu dellu naatal xarnu bi xiif tax na yenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tooli booy sëriñ bi geesul xarnu bi tax na ñi daa joxe ngi laaj ñi jàpp seeni sas di xaaj kenn dootul dem fenn ba waaj sëriñ bi geesul xarnu bi bekkoor gi tax na xol yi tiit bakkaar gi tax na cër yi tuut ñàkk gi tax na kër yi weet sëriñ bi geesul xarnu bi sa dem gi tax na ñëpp jooy nawet di sax dootunu tooy léeg-léeg mu war ba tooli gooy sëriñ bi geesul xarnu bi xam na ne yaanu daa tawal daanu bayal daanu roñal daanu ñoral daanu dëggal feesal nga sàqi xarnu bi sa yërmandeenu daa defal lu xel dajul daanu fobal daanu tibal daanu leen regal nga mboolem xarnu bi sa yërmandeenu daa sama jigéen ñi yaanu daamal tey ñëpp a yam kenn amatul sëriñ bi geesul xarnu bi ñi seeni sag-sagiku na ñii seeni gaay dagiku na ñii seeni ngëm wekkiku na ngir ñàkk gi ci xarnu bi at moo ne ndax mu tane daaw mu gën a far dellu gannaaw barabi ay sax dinaaw ay Mbàkke geesul xarnu bi wuy noo ka torox yalwaan amoo ko la sarax garab bu daanoo xob yàllax bambay nga yaama xarnu bi garab gu mag bu nee jirim garab yu ndaw yii di jirim meññet ma say mbir ma alam li rek ka dal waa xarnu bi allahu akbaru samaan jamono moo mën a savaan xéewal gi daf daa walangaan ci dabi mboolem xarnu bi li beeg si keeki sax faraan lan daa di woo muy walangaani xelli koppuy di naan wataya korne xarnu bi astaghfirullah alazim tuub nan lan daa defi koom te muy lu neexulam borom Jurbel la wute xarnu bi xéewal gi daf daawal wali bawoon ci ñun di kelkeli moo tax ma jóg di pelpeli sëriñ bi geesul xarnu bi xéewal gi daf daawala ngaan wax seen nga wute nga sayaan xamoo xurak tund ak sayaan sam ndoxa mandal xarnu bi wàcc nga yow loo mo sawa
def nga ko jox ku mata jox daawoonu nax daawoonu ñaax sa doon nga mboolem xarnu bi gàncax gu ndaw gi weddatul mag yu nga yor kenn wuddatul moo tax manaa la suuxata njëmbat li woon ci xarnu bi njëmbat lii mooy gaay ñëwoon daawa ci xewal yi fi woon tey ñi rekk lañu bawoon ngir ñàkk gi ci xarnu bi ak ñàkk bon ci waaju baax day tas këram xolam di jaax daa ceebu tey ngay añala jaaxal na mboolem xarnu bi léeg-léeg nga gis fii am murit muy taxawaalu ni marit wala mu xàcc def tëriit ndaw njombe gaay xarnu bi ànd ak commerçant yi di jaay ñii di fa jaay seeni baxaay te xam ne yaa doon sunu baay matee nga naata xarnu bi ñii léegi xàcc defi seef ñii defi dak ngir bañ a loof ñii daw baraw beeni fiif matee nga naatal xarnu bi yow la nu yaakaar abada ngir yaanu tàggalik bi daa tuub nanu mboolem lanu daan bàkkaar ci kejj xarnu bi sonu yaroon tey yaru nanu dootunu foo xam mi nanu dootunu nelaw yew nanu yërëm nu naatal xarnu bee sonu joxoon nag lanu yoroon dootunu def lanu defoon xanaa yëgu ne yaru nanu ku weddi laajal xarnu bee yërëm lu nanu torox lu nanu jooy nanu ren saraxtu nanu jébbalu nanu soppiku nanu sarax nu naatal xarnu bi nun tuxu nan sun këri baay gàddaay def la sunu baay Tuubaa di kër Bamba di waay sëriñ bi geesu xarnu bi murid yi sori nanu ren xam nañ ne yaa leen amee woon yaa leen joxoon lañu yoroon yóbbu nga mbooti xarnu bi tijaan yi rëccu nanu tey xam nañ ne bëy du suuru boy yaa mën a maye lu ko doy mate nga naatal xarnu bi bawal bawal jolof jolof mboolem pëlëg naar ak wolof kenn dul ko waa mi yëf sëriñ bi geesu xarnu bi koo xam ne daane ami jaag daami angaare ci juug ñaan maam de ñu jeeg sëriñ bi geesu xarnu bi ku mësta am njëgu woto soxna na ren ji ñaari woto te mënta am njëgu moto sëriñ bi geesul xarnu bee koo xam ne daana amitaag te mi ngeeg ne bu baax bu gën a feex bam na ca faax sëriñ bi geesul xarnu bi kër yaa ngi wet ba ne cundung lal ya ñi yoroon defi koyong ña dooni wuur defi koyong sëriñ bi geesul xarnu bi tubaab yi sax perte nanu ñi loon gëmeenu tëju nañu yaaw di fay nanu yal nanu yes ci xarnu bi ña tukki woon far nanu lang fuñ jublu deseen falang adduna yaaka noo weleñ sëriñ bi geesul xarnu bi naar yaa ngi yalwaa naka xaar seex bun xamoon nag dellu fa jaar kenn talatul loo joxi naar way mbàkke geesul xarnu bi way mbàkke yuuxu nan ba dee wallunu soo yeexeenu dee melal ni kuy ram ku dee yaa ni ti ñun waa xarnu bi yow yaay doonay muhammadu te yor nga sirub hamidu te yor nga booti ahmadu mën ngaa defar waa xarnu bee mën ngaa defar bi teeki biir defal nga baa dooloo ki buur yaa dindi àllarbak di beer sàkk murid yi xarnu bi mën sa kanam mën sa ginnaaw loo sant yàlla mu ne waaw loo fa diwaan ñu ne waaw wax leen ñu naatal xarnu bi sa mbira fàtte naag dërëm na xarnu bépp